Il y a des milliers d'années, la force de la nature a créé Eau Minérale Khelcom avec une alliance unique des minéraux dans un goût brut et inaltéré. saa yoo naanee Eau Minérale Khelcom taw feex ak ngëneel ngay yëkki sa yaram. Eau Minérale Khelcom bàyyeekoo ci Touba dëkk bu sell ba indaale lépp luy pureté dans un milieu naturel et préservé. Eau Minérale Khelcom ñu defaree ko ci Touba indi ko ci département de Mbour moo xam ngénte réception da ngaa am cant wala ay jàng loo ci bëgg ñu jaay la ko moo xam gros demi gros ba ci détail ndox mi sell na baax na te ci réew mi lañ koy defaree lépp ci dooleel consommé local moo tax ñu indil leen Eau Minérale Khelcom ñu defar ko ci anam bu mucc ayib ànd ci ak ñu seen xam-xam màcc ci wàllu bi am na hygiène ak emballage bu yànj bi lay jox envie nga faj sa mar boo ci bëggee fekk ñu fële ca boulangerie Serigne Saliou Mbacké sur la route nationale nekk ci croisement Saly wala nga fekk ñu ci bijouterie Serigne Saliou Mbacké jàkkaarloo ak bébé Gadio cosmétique wala nga woo ñu ci 76 130 16 36 wala ci 77 715 76 43 Eau Minérale Khelcom apporte son bien au grand comme au petit ndox bari na ñu koy jaay ci dëkk bi waaye nag ndox yamul ba ca gën mooy Eau Minérale Khelcom ci anam gën ko liggéeyee ànd ceeg ay professionnel ci dëkk bu sell ba mu bàyyi ko ñu indi ko ci département de Mbour ndax kat Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu daana wax naan jamono ngi nii di ñëw lu buur ñëw Mbour moo tax seen Eau Minérale Khelcom agsi ci département de Mbour baax ci papa yaay ak njaboot gi yëpp ak événement boo munti am jokkool ak suñu service commercial ak quantité boo ci mënti bëgg ndox mu sell bàyyi ko ci dëkk bu sell di seen Eau Minérale Khelcom هنائه وامي الإجابة والأثر بالصلاة لي